salaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñi ñuy seetaan bu dee yaa ngi doog a jot ci suñu vidéo ñu ngi lay ñaan nga abonné activé cloche notification bi suñ dugalatee vidéo nga bokk si ñi koy njëkk a seetaan te bu leen fàtte itam di like vidéo yi ak commentaire. bu loolu weesoo dañuy ñëw ci ki nga xam ne mooy Cheikh Bara Ndiaye émission bi nga xamante ni moom la mujj def foofu ci Walfadjri ci alxamesu tey bii. Cheikh Bara nag comme ni mu koy defee alxames bu nekk tey dafa ñëwati ci ñëwin bu am solo maanaam mu wax ci li nga xam ne mooy annulé gi nga xam ne annulé nañ ko léegi meeting bi nga xam ne moo waroon a am foofu si Mbàkke wax na itam ci ki nga xam ne mooy préfet bi nga xam ne moom moo sabab loolu wax na ci moom ay wax yoo xam ne wax yu am solo la. ñëw na ci itam ci li nga xam ne mooy waxu ci nga xam ne kii di Cheikh Mahi Niass moom itam wax na ko moom itam indi na ci ay leeral yoo xam ne leeral yu am solo la. ginnaaw loolu itam wax na itam ci li nga xam ne mooy mbirum Ousmane Sonko digganteem ak li nga xam ne mooy kilifa diine yi ak itam ban taxawaay la ci kii di Ousmane Sonko war a am ak itam fi nga xam ne jamono toll na fi ak it li nga xam ne mooy diabolisation bi ni mu demee nii ak ban taxawaay la Ousmane Sonko war a mën a taxawee ci lii di kilifa diine yi yooyu yëpp nag kii di Cheikh Bara Ndiaye ñëw na ci indi ci itam ay wax yoo xam ne wax yu am solo la. foofu noonu ci télé bu mag boobu di Walfadjri ba tey Cheikh Bara Ndiaye ñëw na ci ki nga xamante si nii mooy Antoine Félix Diome mi nga xam ne moo nekk ministre de l'intérieur moom itam muy wax ci moom wax yu bari ba koy fàttali itam laataa nga xam ne mu doon li mu doon tey ba bi mu ko doonee ba fi mu toll nii ak taxawaay bi nga xam ne moom la kii di Antoine Félix Diome di taxawee ak ni nga xam ne noonu la war na taxawee itam Cheikh Bara Ndiaye ñëw na ci. ba tey itam ci ki nga xam ne mooy président de la république moom Macky Sall moom tamit Cheikh Bara Ndiaye ñëw na ci dal indi ci ay wax yoo xam ne wax yu am solo la kon yi mooy yi nga xamante ni Cheikh Bara Ndiaye ñëw na si ci biir vidéo bi nag bu ngeen ko bëggee am man ngeen ko am ci suufu description bi wala boobu ci kaw mën ngeen a dem seetaan ko wala nga dem ci seen Walfadjri di nga amaat émission bi nga xam ne dawoon na foofu ci télé bu mag boobu di Walfadjri TV. kon fii la ñuy yem ak yéen di leen ñaan ngeen di abonné di like vidéo yi ak di commentaire ci